wa wax deug yalla mom fi mom fer bi depuis 7 ans mi ngi sama yaram lama yegoton ben fer bu dis bo xamni ay 5 mètres la mom disirul mais depp bobu legi dem na fan def na radio def 20000 jinde ordinateur pile de 60000 dem na tamit fele almadi mo ci moyen nekone fofu mi lu fay garab 40000 mais bobu legi dal fer mi ngone sama yaram mais fi dal ma gis internet ba xol ko cela fi ñew mais da inerta limay sama yaram dal ba ma kiye ba legi depuis 7 ans yeguma sama yaram wax deug yalla content na trop dina wax sama gaay tamit kep ko xamni xamoko bo xoy ci internet bi ñi nekk geejaway ci ta gadda ci pharmacie bi bo fi ñewé wax deug yalla sajé na faju te dañ lay taxaw ni la wara taxaw neeku liggéey am liggéey chaaxana dañ lay taxaw ni la wara taxaw faj la normal mais na wax sama gaay bari bari ñi fi ñew di parce que man ouvrier la damay liggéey dama yékkatul 10 te bo yékkatul 10 fo nga xol ci yaram na garab bu nekk mais c'est dara mais fi mom dañ lay def gis la dañ lay defal légui gis légui ñon tay defay déplacement bari dem Touba ak ay Louga ak yépp parce que ma ñëw di liggéey fi di bëgg ñëw di faju gis nañu nekkul Louga ak fu ñu bari bari di fi woté ma ñëw lé adresse bi bu dé da nga joggé biir ñaar talé 30 mi ngay jël wacc ci pharmacie bi ñu wan lako wax deug yalla content trop ñuy conseil ñeneen ñu xamanté dañu né dafa tit lu dafa ragal lu woolul lo leen wax lool non non li man mako sétané gis na joueur football ñom Benzema ak yeen joueur ñukoy def parce que bokk tok ñi gadj man gis na joueur football yi ñukoy def té joueur yoy dañu am FTF am ñu xam dañu lay encadré kon fekkon worul jour ñu ko def mais ñi ci commencé yewu légui ñu bari bari ñu ci yewu parce que gis na ci ni ñi ñëwé Touba jël ngeen fi ñu bari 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 bañu nekk Touba né dañu war jël ben centre ta fofu Touba pour def ko fa pour dimbali yenn